sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dollu suñu yaakaar ci Seexuna Seexul Xadim di ñaanal sang bu tedd bi Cheikh Amadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu defe ko nu ko way njortam tan ànd ko moom di ko ñaanal sunu jàmbaar ji sunu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Sidna Aliou Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal di ko ñaanal ci barke Seexul Xadim yàlla na yàlla yokku fatam mi bu baax a baax a baax baax te ngërëma Sëriñ Tuubaa li muy sàkku yàlla na ko yàlla jàppandal te tabal ñu ci biir ngërëm li waaye di nuyu waa jataay bi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di jiital ci nuyu boobu Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jataay bi bu nu ko tuddee rek day yóbbaale njabootu sëriñ bi ñëpp waaye di jël nuyoo donga yi di ko teg ci loxol président muy Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi yëpp ak soxna maam Awa mi nga xam ne moo jiite soxna yi waaye di beral nuyoo suñu jawriñ yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi te fépp fu mu ci tege rek ñoom ñoo ñu fa teg dañ ciy tudd Sëriñ Modou Thiam mi nga xam ne ci suba ba léegi mi ngi fi wax dëgg yàlla jataay bi ñor na ko lool te kenn ku nekk xam ne ne jamono xam na fa mu jóge sori na waaye yàlla rek a tax muy def kon ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare jëwriñ Sëriñ Xaadim Samb ak Sëriñ Cheikh Waaj bu ko defee dañuy yóbbaale ñëpp di nuyu waa daayiratu Masaalikul Jinaan góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu dëkkandoo yi ñu fekk si di ko jiital ci suñu waajur yi Baye Ibrahima mi nga xam ne mooy borom kër gi ak suñu waajuru jigéen wi waaye di nuyu Sëriñ Modou Loom mi nga xam ne moom lañ fekk si ak mbooloo mi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn mu mel ne jataay bi képp ko xam daayiratu Masaalikul Jinaan rek miin nga ko ci buñ tabaskee ba ca ñetti fan ya waaye ren dañ koo àndal ba ci buñ tabaskee ba ca ñeenti fan ya li waral daje bi nag mooy bëgg ak jaxasoo gën a am ci suñu biir ndax tey day yaakaar naa ñu baree bari xamuñu woon barab bi te bu tey jàllee yàlla nañ fi ñëwaat aw xew jàmm balaa yàgg waaye kenn ku nekk di nga fi mën a gis sa bopp kon loolu bokk na ci li waral sabab bi ñuy daje ji ci suñu kër mbokk taalibe yi dañuy wax ne di daje ci kër yi nga xam ne dafa jege te ñëpp xam ko am na solo loolu waaye li ko ëpp solo mooy ñi génn biir dëkk bi sax dañoo bokk ci liggéey bi ci la ñuy profité sax di waxaale màggalu Daaru Manaan gox Cheikh Awa Balla nga xam ne jub si na samedi bi di ñëw bu desee ñu am ay mbokki taalibe yoo xam ne foofu lañ féete Sëriñ Modou Thiam ak ñoom Sëriñ Ames Sall ak ñoom Sëriñ Modou Diop ñëpp danañ ci ñëw bu ci kanamee nan bëggee daayira bi teew ko fa ak waxtaan wan fa war a amal buñ gënee dox ba ci kanam dinañ ci ñëw waaye ñu leen di fàttali ne daayiratu Masaalikul Jinaan daal mi ngi woo ñëpp ci liggéey bi nag mooy di jokkalante liñ bokk te mënuñu ko séddoo loola waral suñu jotaay fii kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax kenn ku nekk lépp loo xam ne daf laa rawoon ci liggéey bi wala lépp lu la ci lëntoon boo nu mayee nopp tuuti rek bu soobee yàlla bu doo demati mukk di laajte lan moo am ci daayira bi ndax di nga ko xam bu baax a baax waaye bu nee daayira bi dañ ci dugal programme yi nga xam ne moo ëmb ci biir kër sëriñ bi yëpp ak daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi te sëriñ bi moom leen loolu lépp lay tënku ci programme bi nga xam ne moom moo ñu dajale fii loolee nag danañ yëkkati kàddu gi jox ko ku mel ne jëwriñ maam Thierno Mbaye dana ñëw ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji nan lañ war a taxaw ci daara ji ak nan lañ war a gën a góorgóorloo kàddu la boo xam ne sëriñ maam Thierno Mbaye dana ko yëkkati bu ndoxee tuuti danañ jëlaat kàddu gi jox ko sëriñ Fallou Mbacké mu bokk soññi ñun mbokki dongo yi nga xam ne dañoo tënku ci kër sëriñ Aliou te war a xam ni ñu war a doxee war a xam ni ñu war a waxee war a xam nan la ñuy jàppee kër sëriñ bi ak nan la ciy liggéeyee loolu dana jox sëriñ bi mu wax ci ak taalibe yi incha allah rabbi danañ jëlaat kàddu gi
jébbal ko président Serigne Cheikh Ndiaye moom it dana jël kàddu soññi mbooloom daayiratu Masaalikul Jinaan ñu gën a tënkuwaat bu baax a baax a baax ci liggéey bi gën a xam fi ñu teg seen tànk. xam naa daal bu ñu doxee ba ci kanam waxtaan bi dana gën a ubbiku dana gën a yaatu waaye ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu nga teewlu te jàng fukki Ixlaas ak ñaar jiital ci salaatu ala nabi ñaanal ci Serigne Ibrahima Khalil Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal suñu borom dolli ko ay xéewal te taas ci barkeem nga xam ne moom it jëwriñ la woon ci dongo yi féete woon Touba Bogo ëmboon njariñul dongo yëpp rek kon képp kuy dégg suñu kàddu rek ñoo ngi ñaan nga jàng ginnaaw Fatiha nga jàng fukki Ixlaas ak benn tëjee ko salaatu ala nabi ñaanal ci Serigne Khalil moom Serigne Fallou ak jàmbaar ji Serigne Mamor ak mboolem njaboot Serigne Touba yi yëpp ak murid yi ñu bokkaloon liggéey bi bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan wi. di ko ñaanal suñu borom gën a yokk aw fanam ba li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Khadim mu def ko te ànd ko moom waaye di ko ñaanal Serigne Abo mi nga xamante ne si mooy toog ci kilifa ak waa kër Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam moom it li mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu ànd ko moom di ko ñaanal si naa li mi nga xamante ne mooy suñu buntu ci kër Cheikh Mamadou Fadal suñu borom doole ko tawfeexal defal ko ngërëmal borom Tuubaa mi sàkku li mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu defee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko moom di ko ñaanal suñuy jëwriñ ci buntu kër sëriñ bi muy sëriñ Modou ak sëriñ Fallou ak ay magam ak rakkam ñëpp suñu borom bàyyi leen fii ñu yàgg fi lool ba li ñu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ñu def ko ñaan ko ñoom di siyaar tey jégalu bu baax a baax ci kàddu gi ñuy jébal nga xamante ni xaw nañoo lott ci lool lool ndax daanaka man na ne samay jëw njëkk fi nekk ñu gën a xam li ñuy wax ndax ñu ko wax waaye nag ndigal caabi la boppee du tëji bu yeesee it du tëji kon dañuy jéem a jëfe ndigal rek waaye lott nañ ci lool di wax ni maam li nga xam ne dañ ko bokk muy liggéeyal sëriñ bi dara da ko féetewul kaw ndax kenn ci ñun yaakaaroo woon ni da nga xamante ak sa morom première tawfeex ji mooy loolu bokk gën bokk nekk ci kër sëriñ bi di liggéeyal daje gën fi daje li ci jiitu mooy xamante gi ndax xamante bu amee rek njariñante daal di am kon li jiitu ci daje gën daje kër sëriñ bi mooy xamante gi nag li ci topp mooy bokk gën fi bokk lu ñuy sàkku muy liggéeyal sëriñ bi te yàlla rek tax ndax mën na nañoo nekk ci leneen loo xamante ne si lu bokk ak lii te lii moo koy gën fuuf lii moo koy ëpp lii moo koy gën a kawe kon buñ fi nekkee dañoo war a xam ni lii ñu nekk dara féetew ko dara gënu koo kawe ñu seetloo ko bu baax a baax a baax doxe ci pas-pas bu baax a baax ak yéene te xam ne sëñ bi ku dégg ay kàddoom da nga dégg mu naan lépp lu ngeen jëf na ngeen ko seetlal te boole ci yéene ni ab bant sax bu leen ko àndalee te àndul leen ceeg yéene kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax xam ni lépp luñ fi mën di jëf wala lépp lu fi waaye jëf mu rëy mu tuut jàppal ni sa bopp nga ko jëfal kon ñu góorgóorlu ci jëf ji bu baax a baax seetlal ko xam ni ñu nekk mooy lan ndax lu ko gën a rëy dafa amut lu ko gën a kawe it amut waaye nag jamono ji tumuraange ne tumuraange goo xam ne si wala mu néew néew goo xam ne si boo ca nekkee ñàkk xam dayob li nga nekk moo tax fonk gi day des ñi la cay gis it nga doon mag mënoon nekk ci leneen it mën nañoo ñàkk xam li nga nekk ba tax ñoom it ñu lay doyadal wala doon nga teg fañ la war a teg waaye yow mi nga xam te ne yaa jaayante xam li ngay wut la mu doon tax nga sóobu ci yaay xam li nga bëgg ak li ngay bañ lu mu doon góorgóorlu ci bu baax a baax ànd ci ko koy ak sellal bu suñ borom dogalee li ngay wut nga war ko fa am danga ko fa am balaa yàgg kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax xam ni liggéeyal yàlla du yomb mënta yomb ku la ko yombal rek lay nax ci condition yëpp
te yaakaar naa defal nañu ci tawfeex bu baax a baax a baax defal nañu ci ak woyofal bu baax a baax a baax kon nag li ci des ci ñun la mooy ñu góorgóorlu ci bu baax xam li nekk mooy lan sellal ko gën a yeesal suñu pas-pas gën a yeesal suñu yéene gën a seetlal suñuy xol yéeneente lu baax yéeneente lu rafet bu ñu ko defee rek li ñu bëgg lépp danañ ko am te duñ sonn ndax xol mooy lépp sa xol bi bu defaroo rek sa jëmm jëpp defar ko kon nañ def fexee defar suñu xol yi sellal ko maanaam lépp lu waaye yéene si bopp rek nga yéene ko sa borom te xam ni ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas ñoo bokk yéene ñoo bokk luñ bëgg góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ndax Serigne Samba damay dégg muy wax ni ki dem ci daara ñu tërbiyee ko ak ki nga xamante ni si demul ci daara tërbiyee woon ko ñoom ñaar niñ mel di ko misaal ba dem ci xaru tabaski ñu rend ko ba noppi sànn der bi ak xar mi nga xamante ni si dañ ko rendi jël der bi wulli ko tàggat ko ba mën cee jaamu yàlla mën cee def leneen mën cee yow yére mën cee ñëwee daal di ko sol nee na mi ngi wuteeg xar mi nga xamante ni danga ko fees rek sànni der ba boo bëggee jariñu ci der boobu du sotti nee na ñoom naar noonu lañ mel kon exemple boobu ku nekk war na koo jël natt ko ci sa jëmm ba xam yow sa yaram nangoo na noonu ak sa xol nangoo na noonu nga doon xool sa bopp xam ba xam yow yaay kan maam ci misaal daal képp ku nekk ci daara danga war a góorgóorlu bu baax a baax sellal sa yéene sellal sa pas-pas xam li ngay wut mooy lu mu doon nekk gi nga ciy nekk nii nag man ngaa bañ a xam li nga nekk lu mu doon waaye bala nga koo xam dëgg-dëgg nga jóge fi waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax sellal ko te sëriñ Bay Jaxate day wax dani ku sa sëriñ ci dex du xam àqi ndox te loo réere àqam yabantel ko rek kay waral xuusa kay di naan ak di fay balat nanga ko maytu maam sës gi nga sës rek ci dex bi mooy tax doo xam àqi ndox daal ndax am na ñoo xam te ne si bala ñoo fóot wala ñu naan dañoo root yow nag sa suur yaa ngi ci dex gi kon doo xam àqi ndox kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax sellal ko xam ni njariñu la àdduna ak àllaaxira li ñuy wut lépp mi ngi ci biir te buñ sellalee suñu pas-pas sellal suñu yéene boole suñu xolam doon benn lépp luñ bëgg danañ ko am lépp luñ bëgg a def danañ ko def te duñ sonn kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax xam ni ku ci nekk daa am loo fi wut rek saa bu matee rek da ngay dem ñu ñaan nag suñu borom mu musal ñu ci seytaane gën a sellal suñu xol gën a sellal suñu yéene ba li nga xamante ne si suñuy wayjur dañoo amoon yaakaar ci sëriñ bi indi ñu fi ñu amee ko nu kawe suñu jort sëriñ bi ñu suñu borom booleel tamit ngërëmam li muy sàkku moom it suñu borom defal ko lu kawe njort ndax ku ci nekk da nga am yaakaar ci sa morom kon yàlla bu yàlla tas yaakaar yépp ñu gën a sellal suñu yéene gën a sellal suñu xol gën a sellal suñu pas-pas bu ñu ko defee rek li ñuy bëgg lépp suñu borom mën nañ cee dimbali ñu ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu gi nag xam naa dañoo xaw a bettañ xawatalee ci wax ji waaye amoon nañ ci yéene mu gën a kawe di tuwal baax sëriñ bi ci kàddu yi yéeg ci kanamam xam ne lot nañ ci lool wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Maam Thierno Mbaye mu mel ne jataay baa ngi bëgg a commencé ndax loolu mu wax ab soññee la boo xam ne ci ñun ñëpp la jëm kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax ndax it fàttalante dafa bokk ci yëf yi fii mu ne jamono daa doy waar lool ñoo ngi ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla jàpp na ngërëmu Sëñ Tuubaa ci mbokki taalibe yëpp te man da xéwal yu bari waaye ñu leen di fàttali ne tey dafa nekk bis boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay tuutànk lañ dañoo war a xamaat bu baax a baax liggéey bi ak fi ñu ci war a teg suñu tànk loolu yi nag li ñu koy xamal am na ay jëwriñ yoo xam ne xëy na jamono xat na ci ñoom ba gis leen du yomb waaye tey yàlla dogal nañu ñëw ci jataay bii képp koo xam ne danañ mën a jot ci moom ngir mu yëkkati ay kàddu danañ ko fexe ba ñëpp jariñu ci kàddu yooyu ndax kat lu bari loo xam ne dafa laxasu ci biir liggéey bi ñu bari ump na leen te ay jëwriñ yu ko xam doo nga fi nekk kon buñ na ko mënee may rek ñu fexe ba ñu nit ñu xam ko mën a tegu ci yoon woowee mu gën a yombal liggéey bi ñu ngi leen koy ñaan
di jégalu jëwriñ yi nga xam ne ak kilifa yi bokk nañ ci ñi ëpp xam-xam ak ay at ci jataay bi te ba tey kàddu gi estégu ci ñoom ñun dañoo fi gën a néew xam-xam gën cee néew ay at kon buñ demee ba yëkkati kàddu ngeen toog di ñu déglu ñoo ngi koy tuub bu baax a baax ñoo ngi leen koy jégalu bu baax waaye bis bu ñu xoolee ci njaboot gi nga xam ne njabootu sëriñ bi lañ te lépp lu ñu woote moo lu neex sëriñ bi bu ñu ko xoolee ñu gis leen ja ñun ñi nga xam ne ay donga lañ war na noo gën a góorgóorlu bu baax war a gën a bàyyiwaat suñu xel ci liggéey bi ndax ñoom lay bu ñu jógee rek ak soññee lay doon ci ñëpp jërëtul ñuy soññi kenn jataay boo xam ne dañ ko woote ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ñoo fay njëkk ñoo fay mujj te heure boo ñëwee boo leen xoolee mën nga leen a mën a xàmmee ndax seenu toogin ak nañuy comportement kon loolu yi ab royukaay la ci ñun ñëpp kon daal jëwriñ yoo xam ne kàddu gi es na ci yow it nga dimbali ñu ngir jëmi Sëñ Fallu nga xam ne ay tuutànk topp ci ginnaaw yoo xam ne dana war a xam yëf yi ni muy doxee te xamaguñ ko kon jëwriñ yoo xam ne kàddu gi es na ci yow rek nga dimbali ñu ba laabire ñu ci bu baax a baax di fàttali ne daayiratu Masaalikul Jinaan heure bu ñu màggalee Kazu Rajab ba pare dañuy yeesalaat carte membre yi ren jii def nañ ko am na ñoo xam ne jotoon nañ ko dagg ñu nekk ci dëkk bi ba ci sax ñi génn dëkk bi am na ñoo xam ne ba tey loolu léegu leen Sëriñ Xaadim Sekk moo yor loolu bu dee ci wàllu soxna yi soxna maam Awa Diop moo yor loolu tey bala ngaa bokk ci daayira bay commencé teg da ngaa dagg carte membre ba pare kon ñi nga xam ne amaguñ ci nañ ci def fulla ak fayda balaa jataay bee tas ñu mën koo am góor ñi nag at mi nga xam ne moom lañu war a teg li ñu war a teg ci at mi góor ñi nga xam ne jóge nañ ci daara ji day toll ci 4 junni màggalu Kazu Rajab 2 junni lañ ciy joxe gàmmu gi junni lañ ciy joxe siyaar bi buñ màggalee ba ca ñetti fan ya junni lañ ciy joxe ak jaayante bi nga xam ne ci Kazu Rajab bi la jëm loolu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ci daara ji la bu dee mbokki donga yi nekk ci biir daara ji ñoom it am na weneen sas buñ leen toppi bu dee mbokki soxna yi ñoom ci Kazu Rajab bi junni ak juróomi téeméer la ñuy joxe seen at yi loolu lay doon bu dee ci siyaar bi juróomi téeméer la ñuy joxe bu dee ci gàmmu bi juróomi téeméer la ñuy joxe mu nekk 2 junni ak juróomi téeméer soxna yi loolu mooy seenu sas kon ñu gën koo bàyyi xel bu baax waaye carte membre bi mooy jiitu ci liggéey bi kon xam naa jëwriñ ju mel ne sëñ Xaadim Samb bu dee mën na ko may rek dañuy sàkku ci moom ay kàddu soññee yoo xam ne day jëm ci mbooloo mi. di leen sant bu baax a baax a baax di am kontaan ci yéen bu baax nag wax dëgg yàlla parce que lii moom lu rafet la comme ni ko xaaj waxe léegi rek xam nga ni fii moom ñu bari xamuñ ko woon benn ci man mii waaw kon lii moom dama yaakaar ne doxu mbokk mënatu koo weesu moom te dañoo bokk loo xam ne mën nañ ne daanaka moo raw bokk ndey ak baay te kenn ku ni fa nga jóge woon yaak sa morom yaakaar naa bokku leen gox bu ngeen jógee ah loolu nag bokk sëñ bi rek ak moon ko mën a may ah te jàpp naa récc wuñu woon duñ ko doon bokke te kenn ku ni ba nga fa jógee yaakaar naa am na lu bari lu kii ci yow waaw te lépp nag baaxu sëñ bi la rek ak yërmandeem kon ak cant la daal li ñu war a def nag mooy gën a góorgóorlu te xam ne maanaam liggéeyalun kenn suñu bopp la ñuy liggéeyal sëñ bi moom mooy liggéeyal sa bopp am na ñu ko bëgg a liggéeyal te mën nu koo liggéeyal kon suñu yàlla boole ci nu bokk ci ñi koy liggéeyal sant yàlla la waaw dañ ko war a sant bu baax a baax te xam ne lépp maanaam ni ma ko wax rek ci baaxu sëñ bi la ndax mënoon nañoo nekkoon ci neneen loo xam ne yàlla gërëmu ko yónnente bi gërëmu ko kon biñ nekk ci li nga xam ne bëgg-bëgg sëñ bi la sant la xam naa yaakaar naa fii suñu fi sëñ bi fekkoon duñ rus waaw konu cant la moo gënoon mu fekk ci loo xam ne naka su dul noonu la waaye yaakaar ki paar suñ moom kenn du ci jóge sax nu lay fekk ci naka su dul noonu wala loo xam ne looy rus la am ay tànneef ngeen daal ñu ngi siyaare ñëpp nag nu gën a fedd li laxasaa yi comme ni ko sëñ bi waxee rek ab taalib bi moom du wàcc soppi liggéey na fi ne rek képp ku jëfit nga xam ne sa bopp nga jëfal
mi ngi mel na tool rek soo xëyul nga xam ne waar wa nga fa waroon a bay soo xëyul day booy daal duñ ko jàppee noonu jàpp naa yi lépp dina sotti waaw lu jàpp na kenn ku ni soo xëyee kenn liggéey lu gën liggéeyal Serigne Touba moom waaw kenn liggéeyu ko kon nañ jàpp ne saa fu ñu xëyee rek muy guddi muy bëccëg muy sunu nelaw muy sunu yeewu ci waaru sëñ bi lañ ko war a liggéeyale moo mun suñu bopp heure bu nu sëñ bi soxlaa rek dañoo war a jóg waaw kon ni ngi siyaare ñëpp di jégalu bu baax a baax te am kontante ay xale ngeen nag xëy na ñun seeni mag lañ waaye lu fi rafet yéen a ko rafetal lu fi rafet lu ni yéen a ko rafetal xam nga sama classe bi su fekkoon dañuy doxal dara ba na nga ni du dox ndax néewuma fi déggu leen ma ci groupe bi sax daanaka rarement ngeen ma ciy dégg ma wax wala leneen ak leneen kon lu fi dox rek yéen ñi fi nekk yéen a ko doxal waaw wax dëgg yàlla muy ngeen teg ko ci yoon nag teg ko ci siraatal mustaqima xeebaate amu ci dara amu ci te lii su wane na ni ñi fi ne ñëpp bokk ndey ak baay xool yëpp benn la daal waaw te loolu rek mooy li nga xam ne moo nuy jàllale génn yokk laxasaay yi nu ñëpp nu yokk laxasaay yi gën a góorgóorlu daal ñu ngi jégalu bu baax a baax nag xanaa yi ñàkk mën a wax gi ak yooyu rek ni ngi koy jégalu bu baax a baax di leen sant bu baax nag di jégalu bu baax. mu mel ne ñun lépp lu nekk ci ñun rek moom bokk na ci ñi ko ci def ndax nekkoon na moom Touba boobu mu nekk nit koo xam ne nii rek la ma sa mel kon kàddu yi dégg nañ ko bu baax a baax kon bu ko defee dañuy wéyal waxtaan wi rek waaye di gën a santaat mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci biir kër gi tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo fi yendu si daj nañ ci ñun coono bu rëy rëy ndax ci wàllu xéewal yi dara manqué wu fi muy góor ñi muy jigéen ñi wax dëgg yàlla yendu si giñ fi yendu si day xam naa ne ab coono bu rëy la ci ñoom waaye nag coono bu bànneex la kon ñu ngi ñaan ci barkib Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne coono boobu nga xam ne moom ngeen daj ci ñun te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek a tax muy góor muy jigéen ak suñu genn wàll gi nga xam ne moom lañ fekk si tey muy Sëriñ Modou Sylla coono boobu yàlla na ko yàlla def ay xéewal yu yaatu ak mbégte mu yaatu sotti ko ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp kon bala ñuy ñëw ci Sëñ Asan mu mel ne Sëriñ Modou moo nekk noonu di yegsi xam naa bu yegsee ba toog rek dañuy jox soxna maam Awa Sey bu ko defee moom it mu yëkkati ay kàddu yu soññee jëmee ko ci mbokki soxna yi ñu bàyyiwaat xel jataay bu baax gën a mayaat yitte yëf yi ndax it bu ñu fi sañoon képp ku fi jógee di nga xam liggéey bi ni muy doxee ak lan moo ci sa warugar ak lan nga ci war a def loolu daal bëgguñu kenn umpule ko kon soxna maam Awa Sey da ngay waaj rek dal di yëkkati ay kàddu bu noppee ñu jàll ci Serigne Assane Fall moom it mu yëkkati kàddu yoo xam ne mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci daara ji ba jóge fi naka lañ war a bàyyeewaat xel kër Serigne bi ak naka lañ ko war a jàppaate moom it dana yëkkati ay kàddu bu ko defee ñu doog a jaar ci Serigne Fallou bisimilah soxna Maam Awa. rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne moo teew fii ci jataay bi di kilifa ak jataay bi di ko nuyu di ko ziyaar bu baax di ñaanal Seydina Aliou Mbacke mu sëñ Fallou yàlla na fi yàgg loolu te wér di ñaanal sëñ Modou Mbacke mooy mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem njabootu sëñ Aliou di jégg lu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci seen kanam lépp lu ci jub ñu sante ko yàlla lépp loo xam ne ñu da cee dëngit ñu di ko jéggaluwaat rek te xam ne matadik doomu aadama la maa ngi leen di soññiwaat yéen ñëpp di soññi sama bopp di soññi mbokki soxna yi ci doxin wi mboolem lépp loo xam ne rek mooy doxal daayira bi kenn ku ne jàpp ne yow yaa ko war a def suñ ko defee day yomb lool mbokki doo nga yet maa ngi leen di soññiwaat ci soxna yi su ma sañoon jataay bu ni teew képp koo xam ne am nga ci soxna rek di nga ci góorgóorlu bu baax fexe sa soxna teew ca ndax dinañu gën a dooleel ndax ndekam soppe yi ñooy jaaju di ci sonn ci teewaay bi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bokk ci kër sëñ bi
war cee mën a góorgóorlu baax seen soxna yi teew loolu maa ngi leen koy ñaan di teew di teewal ndax mooy doxal daayira léegi nag maanaam sama soññee mooy ñuy teel di ñëw bañ di guddee bés bu set te di ci doolee jéggalu ndax su ma sañoon heure bi nga xam ne moom lañ joxe bés bu set te balaa yegg si ma teew léeg-léeg nag tënk-tënk yi moo ciy am ak matadik doomu aadama loolu nag laay soññee mbokki soxna yi ci des di leen wax ne ñun moom suñu tënkuwaay mooy li ma leen daa wax rek naa leen diine ji ndigal li dëkk bi dëkk yi dëggu doyloo Serigne Touba suñ tënkoo foofu rek yépp day mat loolu nag moom nañ ci góorgóorlu bu baax a baax loolu rek moom laa leen di soññi sama soññee bés bu set noonu la di leen sant baax nag yéen soxna yi yéen ñi nga xam ne yéen nga am passeefu di teew ci daayira bi fu nu woote ngeen teew fa képp koo xam ne teew doo teew it maa ngi la koy ñaan ngay teew tey teewal heure bu ne daal loolu ci laa leen di soññi maa ngi leen di jéglu yéen ñëpp nag jaa ngeen jëf. kaddu yi rafet na lool tey matale na sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare di masawu ci coono yi nga xam ne bëgguñoo soññi ci liggéey bi rek ak bëgguñoo wan yoon wi moo tax fépp fu ñu nekk rek danga ñu fay fekk di ñu teg ci yoon wi nga xam ne moom lañ war a liggéeyal sëriñ bi ak yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar ba jaxasoo gi gën a am ndax it seen ñëw fii ndimbal la ci ñun kon lu ñuy bàyyi xel la lu ñuy sagoo la yàlla na la sëriñ Fallu gën a teg loxo ba yéene ji yegg lool tan ànd koog dongo yi kon sëriñ Assane Fall da ngay jege si bu wàccee ay kàddoom bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi rek daal di jox sëriñ Fallu Mbakke bisimilah sëñ Assane mbokk yi ñu wàññiwaat coow lu tuuti rek ginnaaw sëriñ bi yegsi na te jamono ji dafa xat ñu wàññi coow lu rek bu ko defee ñu gën a wéyal liggéey bi bisimilah sëñ Assane. bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp kenn ku nekk turam ak santam te di la baal àq ci bis bi ñu jóge te di la baal di ñaan yàlla suñu borom tabaraka taala baal ñu defal ñu ci bisu feet bi ñu jógee daawal akbar ñu yàgg fi lool te fekk ko te lépp ñu laq ci ay ngërëm di ñaanal Seydina Aliou Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey bi mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba mu liggéey lu kawe njortam yàgg fi lool te ànd ko ñun ak képp ku ñu amin ci ñoonu lañuy wàccee ci biir jotaay bi di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi di nuyu Serigne Modou Mbacke moom Seydina Aliou di ko jox wàcc waayam bu baax di ko ziare te di ko nuyu lu bare tayit di ko jox wàcc waayu kawe lool ak yéegu waayu kawe lool barke Seydina Aliou Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak rakkam yu baax yi nga am si ñoom la àndal liggéey bi ba saa sunu gëstoo di leen gis ci biir liggéey bi ñu ci bàyyi seen waar di def lu kawe seen jot gën ñu ko bëgg gën ñu ko fonk tey saa suñu gëstoo di leen gis te waroon na toog fee di ñu joxañ ay baaram rek di ñu fitas ñuy def waaye nag saa suñu gëstoo rek di leen gis seen laxasaay ci liggéey bi daal ñu ngi koy rafetlu te ñu ngi ci soññ bu baax a baax te loolu ak sant la tey day dalal suñu xel ndax yoon murid noonu la baaxoo ndax kenn ku ci nekk rek liggéey bi nga nekk mbokki taalibe yi nga ko seqal loo nekk seen sëriñ rek da ngay wane aw yoon bu ko defee ñoom it dañuy góorgóorlu bu baax tey loolu du hasard ndax ki nga xam si ne mooy Seydina Aliou Mbacke mi nga xam si ne moom lañ yaakaar ñun ñëpp di ko liggéeyal kenn ku ne gis na ni su santaane ab liggéey ci biir këram sax da ngay gis mu yor ay jumtuwaay yi nga xam si moom lañu yore di dem di dikk di liggéey comme ñëpp nga xam si ne ku ko miinu ci biir kër gi boo dikkee tem nga laajte kan mooy sëñ bi waaw da ngay bëgg a laajte yow kan mooy sëñ bi fekk sëñ bi moom mi ngi liggéey comme ñëpp. mbokk yi nan la mooy du leen déglu mu mel ne wax ji ñuy wax ñu ko aajowoo déglu ba tey dégguñ ko nañu dimbale rek ndax ñun moom suñu jotaay kenn méngu ci sax ñuy wax naan may leen ñu dégloo ndax buñu masaan toog rek dañuy jublu ci li ñu fi indi kon nañ wàññi tuuti surof surof bi rek bu ko defee ñu dal di àggale liggéey bi li des ci waxtu bu bëriwul kenn ku nekk delluwaat ci sa yitte bisimilah si ñasa waaw kon nag kaddu gi ñu jox sax mu mel ni ñun dañ ci war di tuub lu bëree bëri di tuub bu baax tuubal mbokk yëpp ci jël kaddu gi ñu jël kaddu ci kanam mbokki taalibe yi ci kanam kilifa ak suñu sëriñ yi fi nekk waaye nag li ñuy wax ni naan imtisaalu amri ay sa warat ndigal amul science bett nañu waaye bu ñu waxee bisimilah rek dañuy jóg xam ne lépp lu ñu wax rek
ci baaxu sëñ bi la su jubee waaye su ci amee leen loo am muskilaat rek ñu ngi koy jéglu xam ne tamit suñu ñàkk fasaa la wala suñu ñàkk mën a wax ci aw nit la. kon nag soññi suñu bopp bu baax a baax soññi mbokk taalibe yi kenn ku ci nekk xam ne liggéey bi nga xam moom la ñuy Seydina Aliou Mbacké cër leen ñu bokk ko ñu téye ko bu baax fonk ko mu mel ni kenn ku ne ci ñun day xam ni dafa am lu ñu tënke ndax mbokk suñu borom daf koo tënke ci deret tënk ko ci ñu bokk diine dellu tënkaat ko ci ñu bokk pas-pas mu mel ñun ñëpp danoo bokk loo am sax moo gën deret ndax ñun mbooloo mi danoo bokk diine islam waaye tourné bokkaat pas-pas nag moo gën bokk deret xëy na du neex a dégg waaye mooy dëgg gi wér ndax boo xoolee ñi nga xam si ni ci luñ xam te meen ko rek te di ko ci misaal da ngay gis ni ñii ñoo bokk benn deret waaye bu pas-pas ñëwee rek di lañuy séparé kenn ku ne da ngay daal di jaar fa nga jaaroon kon danoo bokk lu rëy muy pas-pas bi nga xam moo ñu tënk ci liggéey Sëriñ Tuubaa waaye porte bi nga xam fi lañ jaare muy liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal ñu koy jaaree ci Cheikh Seydina Aliou Mbacké kon pas-pas bu rëy la boobu ñun ñoo ko bokk ñu ñëpp kon leen bokk moo gën a foor li nga am mooy mbokkum deret ndax danoo bokk di liggéeyal suñu boroom di koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di liggéeyal Seydina Aliou Mbacké mu Sëriñ Fallu di ko sàkkoo ngërëmal Sëriñ Fallu loolu nekk loo xam si ni moom la ñuy sàkku te yàlla dañu fee indi rek lu ñu jaamu ko ndax wa maa xalaqtul ins wal insi wala wa maa xalaqtul ins wal jinni illaa an ya'buduni bi nu mën nit ak junne lu duñu jàmm kon bu ñu fi indee ñu bokk mbooloo moom dañuy sàkku ngërëm di ko sàkkoo ci nga xam si ni mooy Sëriñ Fallu mi nga xam si ni moom la ñëpp di sàkku ngërëm ci moom ndax mooy sëriñ ñëpp ndax kenn ku nekk ñun boo génnee dëgg-dëgg ci nga xamee doyeb sëñ bi waaye boo nekkee fii ci Touba foo tourné rek gis sama classe ki sol ay mbubb yu rëy commencé jaas foo tourné ñi jàng xas day mu neex dund sëñ day yomb lool day yomb mais boo génnee ba jaxasoog ñeneen ñoo xam ne xëy na bokk leen pas-pas ci nga xamee dëgg-dëgg nag liggéey sëñ bi mooy lan ci nga xamee dëgg-dëgg yow li nga nekk mooy lan ndax da nga gis ñu am fu la teg foo am si ni du yow ci sa jëm waaye fi nga bokk la waaye ki nga xam si mooy sa sëriñ te saa boo waxee sa làmmiñ tudd ko kooku mooy feeñu ci yow kon loolu dana tax kenn ku nekk ñun xam yooyee kan xam ki nga doon waaye ki nga doon du jëmm ji nga xam si ne moo lay romb di sol am mbubb di dem ak dikk wala muy sol ay laaf di dem ak dikk du kooku dangay xool ni yow taalibe gi nga doon sëriñ bi nga xam si moom nga jébal ci moom mu mate ko sëkk te saa su ne mbir yu mooy dugg rek su ko yëgee ci saayir da ci taxaw su ko yëgee ci baatin da ci taxaw di ci taxaw ñu am sëriñ boo xam si nag modèle la ci biir sëriñ yi ndax moom du wax leen ma du ni wane leen maat waaye ñun ñi nga xam si moo ñu defar ñu ñun ñoo war nag jéem a góorgóorlu di wax ci moom danoo war a jéem a góorgóorlu di wax ci Seydina Aliou moom du taxaw ci kenn naan waxtaane ma wala nagam na ndax bañ nañ ko ba sax di wax ay audio wala génne ay image yooyu bokku ci yëfam daanaka suñ ko amee rek ñun ñi ñoo ko am ci moom ñun ñoo ko mën a filma ñoo mën a tàll micro mu wax waaye ci jotaay yooyu nit ñu bëri duñ ko ci miin te bu dee xam-xam dama naan kenn ëpp ko bu dee wéetal suñu borom dama naan kenn ëpp ko su dee di sàkku ngërëmal Sëriñ Fallu saa su ne kenn ëpp ko bu dee doonu taalibe bi kenn ëpp ko ndax bu dee sàkku ñaan sax dara sàkkul leen ma ngërëmal Sëriñ Fallu ma di ko am moom léegi laa bëgg a doon sàkku ngërëmam làq ko te làq na ko bu yàgg waaye exemple la ci ñun dañuy wan ni murit du tekki laxasaayam waaye biir nañu làq na ko bu yàgg waaye murit du tekki laxasaayam kon ñun boo amee soldat boo xam si mi ngi sa kanam gën laa doon jàmbaar gën laa ñeme fi mu jëm ba fa mu leer nañ te yow nga topp ci ginnaawam rek saa bu gesoo du la gis yaa fus la kon dana war a gurgul bu baax nekk ci li mu bëgg nekk ci li nga xam si ni moom lañu joxeñ ak li nga xam si moom lay def ci ñun ndax bu nekkee ci daara ji sëñ bi defar la ba nga xam si ni sotti nga ba mel ni nga war a mel bu mel ni sëñ mag bi moom bu masaan di defar aw nit su defaree aw nit ba pare mu yóbbu ko foo xam si ni kenn nekku fa ubbil ko fa benn bayal bu mag bàyyi ko fa mu nekk fa di fa liggéey di fa jaamu yàlla di defar ay nit ma da ko yóbbu foofu fu soro fu ñu yàqoo la xam nga jamono daa baaxoo ñuy wax naan diw fan la toj xam nga kon moo toj sëñ mag bi rek moo toj ndax mooy fekk ko am si dara nekku ci moom mu def ci moom xam-xam def ci moom taqwa ba fu mu toog nit ñi sopp ko waaye mu yóbbu ko àll boom kenn nekk fa mu ne ko sampal fii nga toog fi jaamu yàlla liggéeyal sa boroom lépp dina la fekk kooku nekk àll boom si ni ay gaynde doo nga fi nekk wala ay bukki wala yeneen ak yeneen yu mën a fàdde te soxal
bu ko defee nekk gam fa nekk da ngay gis mu jekki-jekki ndox am fa nit ñi commencé koo wër mu ni boy ñu naan dëkkub Sëñ diw fekk ngërëm la Sëñ Tuubaa mi ngi doon sàkku ak defar gi mu ko defar nit ñi bëgg a defaru dañ dem fekk fa dara dema dem ba ñi nga xam ne sax bëggu ñëw defaru sax te seen njariñu àdduna rek taxu leen jóg danañ ñëw laxasu ñëwaale waaye nag woote moo mel noonu surtout ñaan gu nungu kon loolu ñun dañ cee war a jël exemple ñun ñi nga xam ci ni sëñ bi dafa nopp ci ñun xam nga baat boobu sax dañ koy tub ndax sëñ bi du nopp ci taalibe bi mbukk ndax mas na maa toog man dégg ko mu wax mu naa ne bépp garage borom garage bi nga xam si moo nekk mécanicien bi di defar ato yu yàqu yi bu soñoon day bëri ay ato yu yàqu mu ne ab sëriñ képp kun ko sa taalibe bi daa bon wala daa def ndàngam wala daa am nu mi wala nga xas ko nee na xasoo taalibe bi nee na sëriñ ba nga xas ndax mécanicien bu ne bu soñoon day bëri le ato yu yàqu ba saa bu xëyee nekk ci benn ba boobu sotti bu ëllëgee mu nekk ci benn ba boobu sotti waaye nee na ato yu 4x4 yu gaare yu rafet mel ni war a mel nee na soxlul am mécanicien amul ko njariñ day xatal garage am rek waaye ñun ñëpp ñoo yem ay sëriñ lañ xam ne kooku ñoo dugutuk sëriñ waaye ak taalibe dañoo wan ni maa leen gën a doon taalibe te loolu du asaar ndax Cheikh Mamadou Fallou te loolu la rawe ñëpp jaayee ak njuréem dina ko taalibe kon ñun ñëwoon ci daara ji ñu xam ne sëñ bi li mu koy baaxoo di wax ni yolomal kon kenn wàccut yolomal la rek buum gi dañ koo yolomal saa bu la borom soxlaa day xëccaate nga dikkaat kon loolu jataay bi war na ko tey ndax kenn ku ne ci ñun biñ ñu soxlaa ci jataay yu mel nii dana war di teew kon nañuy góorgóorlu di teew ci jataay yu mel nii xam ne wàccun du ñuy boos du ñuy patron du ñuy sëriñ du ñuy seex am ndongo lañ fas yéene doon te as ndongo waaw fas yéene doon ay murid saadix di ko dagaan sëñ bi nag mu defal ñu ko kon nag ñu góorgóorlu ci doon ay murid saadix góorgóorlu ci kem li sëñ bi bëgg doonte jafe ne waaye ñu ngi koy dagaan ci mbaaxam mu defal ñu ko ñi fi nekk di sàkku ngërëm tam ñu góorgóorlu bu baax te xam ne ngërëm yombut saa boo xëccee di xëcc ba mu teeng ba métti jamono ba ngay xalaatee ne man kay damaa war a def nangam man kay jamono yi nii sëñ bi kay daa war a def ñaan léegi gis gars yi di wax kafe yooyu sëñ bi kay daa def ñaan ak nangam mi naam yooyu jàppale mi ngi bëgg a dikk saa bu dëgëree mi ngi bëgg a dikk ndax daan xëcc bu dakkul dikk baa muy yendoo teeng kon bu teengee rek jàppal ne mi ngi bëgg a dikk bul yàkkamti bul yokkut bul saali seytaane moo bañ ko am lu baax ndax lu baax bu yomban ñëpp am ko li muy yomb nag seytaane moo ñu koy jafeel kon saa boo dee xëcc yow muy sàkku ngërëm bu diisee wala mu teeng rek jàppal ni mi ngi bëgg a ñëw boo téyee fi nga téyewoon ba mu teeng yàgg dina yegsi kon ñu góorgóorlu sàkku jéem a am ngërëmu sëñ bi te ku ko am ba pare nga gën a góorgóorlu xam ni yow amagoo dara jël ngërëm loolu def ko laxasaay takk ko sa ndigg ba mu dëgër te xam ni mag ñi fi nekkoon loolu la ñu royee wallaahi ma wax ko gis nga mag ñi fi nekk ñii jamono yi ñoo leen dàq mokkal alxuraan ñoo leen dàq jàng ñoo leen dàq gëstu waaye lu ñu rawee pas-pas bi nekkoon ci ñoom nekku ci ñun pas-pas bi newoon ci mag ñi dafa nekku ci gone yi tey nekku ci ndax ñoom bu nee dànn sëñ bi rek la mu bëgg ci lañ nekk la mu digle lu mu tere ñu bàyyi kenn du leen ci gis ba saa buñ jaaxle bu ñu wéetee ci mu nekk wóor seen sëriñ dinañu wuy si bu leen kenn noonu sonal ci jafe-jafe adduna yi bu ñu wéetee ci mu nekk tudd seen sëriñ woo ko rek dinañu wuy si façon kon la fi woon mi ngi fi ba léegi baatin bi sëriñ si nga xam ñoo fi nekkoon ba léegi samp moo fi nekk suñu sëriñ moom la yore waaye ku ci góorgóorlu dëgg-dëgg doo ko xam dañuy wax ni sëriñ bu baax ak ndey ju liggéey ku am fit te góorgóorlu moom moo koy xam boo amee sëriñ bu baax te amoo fit doo ko xam li nga amee fit ni mooy da ngay song loo am si say mbokk la nañ ci daawaan rek li mu song nii du ci génn nga ni sama baaxub sëriñ de ñaan naa ci nangam lii may dugg gis nga bu ne ñaan sax bu nan bàyyi di ñaani arab nañu ñaan ci wolof yàlla lang yëpp la dégg lii may dugg ci barkeb Seydina Aliou Mbacke mooy Sëñ Fallu nangam mi ki nangam naa wax na nga ko bëggee wallaahi boo dagaanee sëñ bi ñëw mais loolu da ngay am pas-pas am gën-gën bi mu soog a ñëw waaye yàlla suñu borom mi am sax moom la ñuy sàkku ci moom lépp boo ko gëmut boo toogee di ko ñaan du ñëw ndax chrétien bi toog cim benn affaire bu mu yett ñaante yàlla suñu borom fajal ko soxlaam jaaree ko ca lam yett kooku pas-pas la am kon nag boo tiimee koo xam si ni yaa ngi ci biir këram nekk ci keram léeg-léeg nga dox mu dëgg tànkam ba jàll nga dox dëgg fa mu dëgg wala mu toog fenn ba jàll nga toog fa loolu tawfeex bu réel am na ñu ko bëgg te mën ñu ko am yàlla cëral ñu ko jaaral ñu ko ci foo xam si ni exception la maanaam moom dafa nekk koo xam si ni néew ko expliqué sax waaye nag ñun bu ñu góorgóorlu rek danañ am lu ne ndax porte bi ñu koy sàkkoo néew na nga dem fenn gis fa lu ñu mel te daara ji rek ngeen gis daara yoo xam si ni sëriñ bi dalay jàngal alxuraan yar la def ci yow li war ci yow ba pare
wala ñu la loo bëgg a yëngut nga ne ko man kan Mbàkke nangam laa bëgg a yëngut mu woo téléphone kar diw mu ne waaw mu boole naa la ak diw nga dem kooku jàngale métier ba nga mokkal sa métier ba nga xam si ni boo ñibbee ña nga fekkoon ca kër ga doo tardé dangay demee yor say waajur teral leen te yaa ngi ci biir daara ji loolu kooku gis ci benn daara bu daara si Seydina Aliou Mbacke Sëñ Fallu man féeg laa ko gis jàngal la tarbiya la def ci yow xam-xam def ci yow métier nga xam si dangay mën a yor sa diine yor sa adduna sàmm sa fii sàmm sa fële te ñi nga bàyyi woon ñi doom bàyyi ñi nga am ñi nga woon ca kër ga du la raw loolu fii lañ ko gis kon nag ko am lu kenn amul da ngay téye ni ko kenn amul ni ko kenn téyewul kon waxtu wi xoj nañu te ñu ngi tuub ci kàddu geeg guddal geeg yooyu noonu kon ñu ngi jégalu ci wax ju bëri ji te xaw a ñàkk solo xëy na lu ci am solo rek baatu sëriñ bi ñu ci tudd mooy li nga am moo ci am solo waaye nag ñu ngi tuub bu baax di jégalu mbokki taalibe yi. gis ngeen ko te war ko fay def jërë ngeen may tàgg war ngeen may laaj seen sama xalaat def leen ko bu ngeen ko mënee mu mel nag dañoo gis ne Touba Bogo doomi Sëñ Fall yoo fa nekk ku ci nekk am nga fa màkkaan te it ña ngi koy defar te it seen dongo dong koy defar kon nag ñu fas yéene ñun tamit suñ daara jooju ñu fa am te ñun ñii kenn ku nekk li ngay bàkko ko tiituroo foofu nga ko amee ñu bëgg daara jooju ñu fas ko yéenee defar man tey foofu laay waxee daara jooju daal lañ fas yéene soppi xaar kanam ba mu mel ni dëkk ba mu mel ni kër yi kilifa ya fa nekk yëpp ku fa ñëw xam ne fii mooy Kër Sëñ Aliou ndaxte kat ñoo fi gënub sëriñ dangaa war a mel nu kenn melut kon war nañoo jéem a dox ñun surtout maa ñu dong ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ni ñu ko bëgg a doxalee nag dañ koo fas yéene jaayante yi nag mooy kenn ku nekk dañ la laaj ñaari saako yi ciment ñaari saako ciment yooyu bu ñu jógee daañ laaj fer daañ laaj xeer dong yi ko mën a tabax ñu ngi fi ñu ko mën a mool tamit am na fi kon daal ku jóge fii tey na nga bàyyi xel ne daara ji nekk Touba Bogo te nga xam ne lu ñu am fa lañ ko amee kon ñun daara ji war nañ koo taxaw war nañ koo bàyyi xel war nañ fa delloowaat suñu yitte yëpp kon na ko ñëpp déggee noonu sëñ Modou mi ne léegi bi ñu ci waxtaan daf ne bu ñu koy tàmbali nañ ma ci bind ca kaw man Xaadim Samb mi ne waxee dinaa jaayante juróomi saako yi ciment képp koo xam ne nag man nga ko lu ko ëpp baax na ku man ñaarit baax na waaye daal bëgg nañ lépp sotti ci benn weer tey jii moo tombeeg le 13 mu sax yaakaar naa bëgg nañ balaa le 13 bii ñëwaat wala bu ñu àggee le 13 pile téeméeri saako ciment ñu soxla moom dafay daje muy 5 tonnes ñu door a wax jeneen wax kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi wala gis nga koo xam ne ci kër gi la bokk wala da nga mën ci waxtaan ak moom nga waxtaan ci ak moom ñëpp def ko seen yitte bàyyi ci xel ndax dañoo war a dox kat dañoo war a dox wax ji nag bari na lool waaye nag jëf ji des na xëy na nag yéene yi moom matal na la lépp waaye nag nañ jéem rek suñu borom dañu kàttanal ne ko mottali ndax lu baax moom koy def rek yàlla la ciy jàppale kon daal nañ gën a bàyyi xel daara ji doon bàkkoo di ko tiituroo ba am fa lañ bëgg ñun ñëpp kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax ndax ku ne xam ne xar kanam ba ne mel ne war na koo romb kon nag nañ ko bàyyi xel tànnuñu ma sàmba tànnuñu ma demba nag tànnuñu góor tànnuñu jigéen képp koo xam ne rek man nga ko te yàlla rek tax nga def ko li tàmbalee la tërés tey ji ba la tërés del si waat ñu ci sàkku ñaari sàkku ciment ci bépp dong ak foo mën a nekk képp ku ko man daal nga bàyyi ko xel wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégalu bu baax a baax nag waaw liggéey boobu moom man Xaadim Samb mi maa ko yoral sama bopp mun mi maa ko yor ak ça kon sang bi moom daan nay commencé kon loolu ab soññale si ñun ñëpp sëñ bi daal dinay commencé addiyam moom agsi na kon loolu ab soññale si ñun ñëpp waaw na ko ñëpp daal di bàyyi xel daal daal ci taxaw man mii nag maa ko yor ku ma ciy joxe danaa ko dugal ci groupe bi ne diw jox na ma nangam bi soobee yàlla su matee tamit dañuy jublu ci leneen ndax ciment kese defarul taax day ànd ak xeer day ànd ak fer ak ñu koy liggéey waaw kon dégg ngeen ko maam Thierno Mbaye mi maçon bi neen saako ñaari saako ciment yi 7500 la ku mën a jënd ñaari saako ciment baax na ku mën a joxe 7500 baax na ak ça Assane Fall waaw baax na incha allah dañ la bind baax na Moussa loolu daal lañ doon jot li waaw may ndax it buñ gisee bi ñuy doog a commencé jataay bi ñu yëkkati woon kaddu yi bëgg jëwri ni teel a yëkkati seen kaddu bu nu ko yëkkatee rek solution day dal di am te wax ju bari kat taxawul dara bu nu fi doon wax ba bis bi delsi bu nu joxewul dara du fi taxaw te it jaayante ñi raw ci yoonu murit ci loolu képp lañ rawe kon ñoo ngi ñaan liggéey bi daal bu nu ko commencé tey
ku ci yéenee def bala ñu caa àgg yàlla na nga am lu kawe li nga ci yéene barke Cheikhul Khadim liggéey bi daal ngi noonu Touba Bogo la jëm ca daara ja nga xam ne ñi doon wut ngërëmul yàlla yépp foofu lañ jaare ña fa desit di ko wut ba tey ña nga ca yàlla na leen ko yàlla jàppandal waaye ci biir loolu ñi ngi doon màjjal ci suñ biir lu mën a jar café ak suukar ñu jox ko dongo yi nga xam ne dañoo nekk ca tool ya muy ñi féete Touba Bogo ak ñi féete Ndiba suma jumut bi ñuy mujj a def daayira te mbooloo mi teewoon ca waxoon nañ ko fa ne bu ñuy ñëw sa suñu kenn lenn waaye kenn ku lekk loo mën a jaayante ngir yàlla jëmi sëñ Touba nga dal di koy génnee léegi bu ko defee ku mel ne jëwriñ sëñ Galas Njaay mi day jóg dajale ko ñu def ko addi sëñ Touba jox ko dongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk diggante Touba Bogo ak Ndiba te it kenn ku ko mënoon ci ñun rek yaa leen di yoral seenu dund bépp sëriñ bi nu fa boole dajale nag mënal nañu lépp waaye liggéeyal yàlla day laaj jaayante kon mbokk yi tàmbali nañ sëriñ Galas da ngay jóg rek bu ko defee koo xam ne yéene woon ngaa dundal dongo yi daal te sa yéene matawul dundal leen nga lamb addi sëñ Touba joxe ko mu jëm foofee ca daara ji ñu jënd ko café ak suukar ngir dongo yi man cee dëgërlu ci nawet bi kon dañuy jox sëriñ Daouda Jongo ak sëriñ Cheikh Waaj ñu ñëw taxaw fii daal di bakk sëriñ Fallou bu ñu daaneelee ñu jox sëriñ Fallou moom sëriñ Aliou mu yëkkati kàddu yi sëriñ Modou kon sëriñ Daouda ak sëriñ Cheikh Waaj dañuy ñëw daal di ñuy bàkkal sëñ Fallou rek bu ko defee ñu daal di wéyal kàddu gi ci sëñ Fallou bisimilah. di profité di wax ne mbokki daayira bi ak soppee xarit yi président Serigne Cheikh Ndiaye dafa wax ne sant nañ ñëpp nee na li ëpp ci mbooloo mi day bu ñu wootee ñëpp ay wuy si muy góor muy jigéen nee na nag kàddu yi cant yi yëkkati na ko jëmale ko ci góor ñi waaye li ci ëpp ci soxna yi la ko jëmale ndax liggéey bi bu taaroo wala mu rafet ñoom day seen yitte def nañ ko ci bu baax a baax a baax tey bis bu nekk nii rek lañ ciy doxee léeg-léeg sax ñu am xew woo xam ne soxna yi ñoo fay ëpp ànd ak ku ci mel ne jëwrin Aala Caam ak ñenn ci góor yàlla yi kon liggéey boobu ngeen di liggéey ngir yàlla ak jëmi sëñ Fallou yàlla na leen sëriñ bi taxaw bu baax a baax ba kenn ku nekk li nga ci yéene sëriñ Touba defal la ci lu kawe sa njort ungala misodan ya disam susudan ungala misodan barakallah barakallah fi fadlillah barakallah fi fadlillah jaman yak yuru jam jamoro jaman yak yuru jam jamoro jaman yak yara jam jamoro jaman yak yuru jam jamoro ayaji farwaka jam jamoro jam jamoro barakallah barakallah sufi waba munya jaba alaji Fallu Mbacké kula man na ko bañ te sabanya tay moy sigi jara alaji Fallu Mbacké bañ na ko bañ te sabanya tay moy sigi jara alaji Fallu Mbacké alaji Fallu Mbacké alaji Fallu Mbacké alaji Fallu Mbacké ana muhammadana wa ta'ala la lakawai ya saqina al-fanilu ya saqina al-fanilu ya saqina al-fanilu ya saqina al-fanilu saqina al-fanilu ya saqina al-fanilu tadaratu innani faqir فلتغنني يا خير مغن يا قدير دني إليك وإلى خيرك يا ربي فكلني أبدا فصليا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا ناديتك اليوم وإني موقن بالاستجابة وإني مؤمن
صدقت أنك إله وسمت ولم تلد ولست مولودا دعائي سجل صريحا يا أحد يا مغنيا ليس له كفلا معلم بك ورنا يا توتيوت صرنا يا بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم نونغي sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bu baax ci tànn gi ñu tànn ji mbindeef mi def ñu ay nit tànn ci biir nit ñi def ñu ay jullit tànn ci jullit ñi def ñu ay murit tànn ci murit ñi def ñu waa kër Sëñ Fallu pare bool ñoo signalé ci kër Sëñ Fallu mu doon suñu bunt di jiital ci nuyoo bi sëñ bi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuuba di ci teg sëñ Awa bi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Fallu di ci teg signal yi te jaare ko ci sëñ Modou mi nga xam ne moo fi nekk te di kilifa jotaay bi moo njaboot sëñ bi gi fi nekk yëpp di nuyu it sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk di te wuñ ci tuddee sëñ Modou Thiam ak sëñ Xaadim Samb ak ñëpp rek ñëpp sama mbokk yi daal ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax kàddu yi nag dari kàddu yi ndigal rek waaye man moom manewu ma wax xaw ma lu ma war a waruma wax teg waaye ndigal moom jëfe rek li ñuy sant nag muy soññee ci ak taalibe bi yomb na lool jaf na lool it ndax mënees ci wax lees ci waxutoon waaye mënees ne koo jaare xaj ni ci ay waat yooyu waxutoon ay baat yoo xam ne waxuñ ko woon jaare ko foo xam ne dana gàtt lool neex a jàpp ba danañ ko mën a jàpp ci suñu xel yóbbaale ko fu ñu jëm di ko mën a dimbandikoo ci jaxasoo gi ñuy jaxasoo nit ñi ba beneen yoon bu ñu dajawaat wax ji nag mën naa wuñu gudd lool taalibe bi moom day bu ñu jàppee ci kàddu yi sëñ bi waxoon rek ne daa war a mel ci kanamu sëriñ ne ab néew bu ñuy sang noonu ku mel nga xam ne moom du wax sangal fii wala sottil fee ndox wala fii setut ak noonu daal moo sëñ bi xam fu mu ko jëmee ak nu mu ko jëmee loolee nag wax jooj la kenn ku nekk ci ñun moo ko waxaloon boppam kenn ku nekk ñun yaa xool sëñ bala doy ñëw ci moom na ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo mu digal ma def loo mu tere ma bàyyi àllaaxira dañuy wax ne kenn ku nekk sa mbirum bopp daan la doy sëkk waaye ñun ndok ba ñu amuti bopp ndok ba ñu joxe suñu bopp noonu Sëñ Tuuba loolee nag li ñu ci dimbali mooy kenn ku nekk ñun fexe kem kàttanam dundam gi yëpp loolee moo xam bañ caa génn fu mu toll di ko xalaat di xool ndax loolee moo xam moo nga caa am déet ndimbal lañu sëñ bi defal nag mooy def ñoo santoon ne képp koo xam ne dafa aju ci moom diggal na li nga xam ne moom mooy li nga xam ne ci diine kenn mënu ca yóbbaale kenn am na yoo xam ne bu ko ñenn ñi def mu wàcc ñu ci des waaye yoo xam ne kenn mënu ca yóbbaale kenn murit bu nekk lu mu gàtt xam-xam war naa xam loolee mooy jullee ko war ak yi ci aju yi nga xam daal kenn mënu ko defaalal kenn mu warlu lool nit boppam bindal ñu téere yoo xam ne ci la ñu koy jaaree loolu nag buñ ko waxee ñu bari dana mel ne lu xaw a jafe ci ñoom ndax jàng gi téere yooyu yonent bi dàq jàngale ñëpp daal di yori téere mënutoon a bind mënutoon it liir wala jàng bu ñu ko bindee ci ay kayit te teewut moo daan jàngal ñi daan bind ak ñi daan liir kon kenn ku nekk foo mën a sàkkoo xam-xam ci ay band la ci ay cassette foo koy laajee danga koy faral ci mbedd nu mu mënti demee rek li am njariñ te war daa soxla mooy xam ngi rek noo ko mën a xamee baax na te xam-xam la tuddul arab wala français wala leneen boo ko xamee ci wolof mu baax boo ko xamee ci arab mu baax boo ko xamee ci français foog mën a jaaree mu baax xam ngi dong la ci am njariñ kon nag taalibe bi weesuut loolu liggéey bii nag da liggéey boo xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ne yàlla du mbindeef bay amee ay jikko waaye amee na ay melom yooyu bokk na ci neex a liggéeyal ak naqare liggéeyal ne naqare liggéeyal gi mooy boo koy liggéeyal du la wax kañ laa lay fay du la wax fan laa lay faye du la wax nan laa lay faye neex a liggéeyal gi nag mooy bu demee ba jug ci di la fay day fay rek du xool ba xam yaa ngi fa lu nekkoo fi bu la fayee ba nekk tam mu ngi fay seen doom bu la fayee seen doom ba nekk tam mu ngi fay seen sët kon nag li ngeen nekk da ngeen xam ne dara gënu ko te Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy suñu bunt ci kër Sëñ Tuuba moom la ko jaraloon jaay la doxoon ci diggam ak Sëriñ Tuuba muy ak njuréel te moom koy nettali bopp waxut ak taalibe daf ne dam na Sëñ Tuuba jaay na li nga xam ne ma doxoon suñuy diggante mu di ak njuréel jënd ko li nga xam ne moom nga amee dan ne fii ma nekk man du ma doom bëgg doon bàyyi ndax amu bàyyi du ma taalib bëgg a seexi ndax du ma taalib ne man du ma dara la man nag la ma ci xaw a neex lool ci waxtaan ma lam ci teg daf caa teg ne yéen it na ngeen nekk foofee rek man nag man foofu la nekk te ñëpp boo ma sañoon ñu nekk foofee mu ne bu ñu tuddee sëñ bi rek mu dugg ci biir
koo xam ne ci biir Sëriñ Tuubaa nga nekk nag fu Sëriñ Tuubaa nekk ci àdduna ak alaaxira foofee ngay nekk kon nag pas-pas boobee nga xam ne pasoon nañ suñu diggante ak sëriñ bi muy jox suñu bopp àddina ak alaaxira ko bopp nag amuti xalaat amut fii laa war a jëm wala nii laa war a def wala nii laa ko gisee dañuy xool li sëñ bëgg rek ñu di ko def te mboolem loo xam ne jublu nañ ci suñu dund gi yëpp ñu fex bañ cee réew ak sëñ bi ndax lépp lu ñu wax ak moom danañ ci teg ci yoon wa gën lam ñu teg du gën yàlla ak yonent bi ak sëñ bi li nga xam ne yàlla sarax nag mu daak taalib yàlla nag yàlla sàmmal te dimbal nañ ci ba dara bañ cee yàqu te dimbal nañ ci poste yi nga xam ne doxoon ne suñu diggante ak sëñ bi yàlla sàmmal ñu ko ba li des suñu dund lépp ñu dund ci day ci dekk ci barke sëñ Tuubaa man nag wax ji daa xaw a mën a lëfin waaye dal jéem rek sëñ Modou mii nag suñu kanam nag yàlla nag fi yàlla yàggal lool yaakaar ci sëñ bi am ci moom nga rakab yi fi nekk yépp ak man ak sama mbokki taalibe yi dara bañ cee tas nu nit li ñu bëgg ci yàgg sëñ beeg xew li ñu bëgg ba mën koo liggéeyal yàlla dimbaliñ ci na ngi góorgóorlu nag waaye loolu sëñ bi wax ne day faral du sant nit lu bari ndax day bañ li ñuy wax naan ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la fa day bañ biñ naan la waaw góor nga jàpp ne àgg nga fa nga jëmoon te ginnaaw sa bopp ngay defal bopp moom wax ji jër du sori loolu te amaana sax wax ci bari wala ni ñuy wax ak yow nga mujj jàpp ne ki wax da cee am lu mu ciy jariñoo wala lu mu ci bëgg kon nag doxin wi sëriñ bi dox mooy doxin woowee sëñ Fall nekkoon ndax bi sëriñ léegi ne sëñ Fall rek loolu ndoy sëñ Fall ci taalibe bi dong lu nekkoon te loolee mooy li am njëriñ àdduna mooy li am njëriñ àlaxira yàlla ñu ci yàlla dimbali bu baax a baax ñoo ngi yégal sëñ bu baax a baax ci kàddu yi di ziar suñu mbokki dong yëpp leen bala àq ci li ñu jógee ci turu sëriñ bi di nuyu ci li ñu war a jiital ki nga xam ne moom lañu fekk si fii muy sëñ Modou Lom ak waajuram yi fi nekk waaw ak waa quartier bi yëpp rek ak ñëpp ñi nga xam ne teew nañu fii ñoo leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di wax ne moom ñëwoon na ca foofee nag faam noonu di góorgóorlu ci la ko sëñ bi daan digal ba sëñ bi yeewi ko moomu ñi sëñ bi yeewi ñëpp mboolem mboolem lu yàlla am ci lu baax ay nit dong la koy jox yàlla leen ko jox ña fa des it yàlla na yàlla jàpp ndal lañ bëgg te dimbal leen ci bu baax a baax sant nañ lool ci tatagal geeg teeru geeg taxawaay beeg lépp rek ñoo ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi dañoo mën a wut a waaye daal ndigal yi ñu jëm ci suñu kem kàttan rek jërë ngeen jëf jërëjëfati yàlla nañu fi yàlla dajale waat wala mu dajale ñu feneen fu mën doon dajale ñu ci jàmm te balaa boobu lépp yokk passé beeg xewal yi lépp rek barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf jërëjëfati sa kàddu yi de nii rek lañ baaxoo di ko dégg waaye ñaan nga Sëriñ Tuubaa ñaanoon yàlla de ci ay sëtam ko xool seen jëmm yi xam ne yàlla nangu na ko surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyul Mustafa tahidu la Sëriñ Tuubaa waxoon kon nag seen jëmm yii ku ko xool xam ne ñaan nga yàlla nangoo na ko ci yéen ñi ngi ñaan ci darajey Sëriñ Fallu sa maam yàlla na ngeen fi yàgg lool yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp ci seen ginnaaw yéen de képp ku ngeen nekk ci kanamam wërta tiit wërta jàq wërta ragal waaye nag lépp ne dara ci seen kaw rek ñu ànd ak sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Sidna Aliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Fadal di ko ñaanal fanam bi yàlla na ci yàlla wane coobare yàlla na gudd lool baraw mboolem fanu bépp képp ku mas a dund daal ay at yu baree bari yàlla na la sa ñàlliw sut aw fan barke Cheikhul Khadim kon lépp rek di jëmmi sëriñ bi kon loolu tamit ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax di ñaan seen daje bi yàlla na ko suñu borom tëyal boppam ci barke Cheikhul Khadim dafay mel ne ñu ngi ciy amuk sant bu baax a baax ndax dafay mel ne lii rek mooy ab ànd ndax ñun ñi tamit muy waajuru sëñ Modou bi mu ñu jëlee indi ko ci sëñ Aliou ñun ñi tamit mu ngi ñu yóbbuwoon ci yeneen daara muy tarbiya te lii ngeen di dund rek loolu rek la ñuy dund foofa muy mel ne dafa nekk loo xam ne si buñ ko gisee ñun tam dañ ci am mbégte am ci bànneex lool ndax dafa neex nit ki nag bala ngaa xam dëgg-dëgg neex wala bala ngaa xam dëgg-dëgg defar nga gis ñaar ñoo xam ne si dañ leen a boole ba ñu ndaw bañ màgg ci ngay gis ñoo xam ne si buñ dajee duñ bëgg a tàggalikoo te ku nekk li nekk ci moom rek lay yéene morom ji kon ci ngay xamee ne nag dajale ak defar loolu rek lay jariñ kon ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax moom itam mu ne mi ngi santaat yàlla bu baax a baax ci Modou mi ci jox gi mu ko joxoon sëriñ bi ba mu ndaw ba léegi ndax wax dëgg yàlla dipp mu ñëw fii mi ngi ciy sant yàlla te lépp loo xam si taxoon na mu jox ko mi ngi koy gis ci moom wax dëgg yàlla bu dee ci dëkkandoo yi wala bi mu ko wàccee bi mu ñëw ci loxoom ma léegi ak bi mu daan ñëw
lépp loo xam si nit koo xam si nit ku yiw la nit ku baax ak nit ku defar rek moom rek lay gis ci moom. kon nag santaat na ci yàlla santaat ci sëriñ bi ndax loolu la doon dabu ba tax mu jox ko waaye wax dëgg yàlla mi ngi ko ci sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ci barkab sëriñ Salim. moom tam ñu bokk waajur wax dëgg yàlla muy koo xam si biñ ko xamee ci ndawam ba léegi wax dëgg yàlla nii rek lañ ko xamee joxe cër am yitte ci nit ñi ba pare comme gis jox la nga xam ne moom nga moom ci moom. kon nag loolu rek lañ xam ci moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo mën a taxawu ab jaam yàlla na ko suñu borom taxawu ci barkab sëriñ Salim. di ñaanal tamit suñu waajur yi Seydina Ibrahima suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ndax ñun de ñi ngi santaat yàlla bu baax ndax nit ki de li ñu wax ne bëgg doom mooy ki nga xam ne boo ko juree teg nga ko ci loxo yi nga ko war a teg dem jàngaloo ji ko jox ko ci loxo pour ñu defar ko amul doom jum jur te génnaloo biir këram gi yóbbu la ci daara waaye tamit ba ñëw jotaatee ñëw nga loolu dañ ci sant yàlla. kon ñi ngi santaat yàlla bu baax di wàcc foofu kàddu yi rek di wax jërëjëf ñi ngi sant bu baax a baax. waaw moom daal yàlla na nu yàlla gën a dimbali bu baax sëñ Moustapha suñu xol sedd na lool ñun ñi fi yenn si gis nañ coono yi nga xam ne moom ngeen daj ci ñun tey lépp lu nuy defal gan rek defal ngeen lu raw loola mel nañ ci yéen ne jëmmi sëriñ Aliou mooy yenn si ci kër gi te ñun ay sagari ndongo rek lañ waaye nag ñu seq liggéey bi ngeen teg ñu foo xam ne yàlla rek a tax ngeen teg ñu fa. kon sëriñ Maam Thierno addee jëm laajoon jox ko sëriñ Fallou dafa jëlaat lépp jébal ko sëriñ Modou kon ñoom sëriñ Touba képp a tax ñuy liggéey waaye daal na leen leer na suñu xol sedd na ci ñëpp waaw sëriñ Modou jëlaat na lépp def ko ci liggéey bi waaw sëriñ Fallou waaw nee na li ñu ko joxoon jox na ko sëriñ Modou waaye sëriñ Modou dugal na lépp ci liggéey bi kon ñun daal ñi ngi joxe liñ am waaye it xam nañ fi ñu koy dugal tey loolu rek am solo sëñ Modou dongo yi nag ñi ngi nii soppe yaa ngi nii xarit yaa ngi nii jamono metti na xat-xat yi bari na tey mbokki taaliba yii fi teew kenn ku nekk bi ngay ñëw ñenn ñi dañ doon woo ay taximan ñu leen di indi ñenn ñi di abbo ay moto ñenn ñi doon lijjanti paas bu ñu fi ñëwee ginnaaw nag kenn du seen maam sëñ Fallu te jege ngeen ko lool ñoo ngi ñaan ci baaxuk sëñ Aliou nga dagaal ñu ci sa maam sëñ Fallu góor ak jigéen mag ak ndaw bala ñoo amaan meneen ndaje kenn ku nekk nga yëg ci sa bopp bu baax a baax ci ay xéwal ndax bëgg nañoo liggéeyal sëñ Fallu bu wér-wér tey dafa bokk ci lii liggéeyal sëriñ Touba ay xéwal da cee bokk boo ko amul rek liggéey bi dana mën a am waaye na nga ko bëggee duna amee te it ku gis mbokki taalibe yi xam ne boo leen woowee ñu wuy si boo leen laajee ñuy joxe waaye wuy si gi day xaw a yeex joxe gi nan koy bëggee du demee noonu te it seen maam sëriñ Fallu jeexalul dara ñoo ngi ñaan ngeen dagaal nañu ko bala noo dajewaat ci màggal gi nga xam ne moom lañ jëm buñ màggalee ba ca ñetti fan ya siyaar ba nga xam ne moom la fa ñëpp di amal muy xarit soppe ak am di jàmm képp kuy béggee Serigne Aliou rek balañ ca àgg daal ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal ñu ba ñun ñëpp ñu bokk yokk ci daraje Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu am na ko mën na ko te lu fi waayam ba koy bàkkoit moo la ko jox di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom it mbusoo bi lañ jógee ànd ak waa daayira bi ñëw ngir siyaar si Serigne Modou ci bisam bii ànd koog moom muy xarit ak soppe ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci koñ bi yëpp waaye di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg loxol suñu baay Ibrahima sëñ Modou taalibe yi daal nee nañ tey moom bëgg nañ nga ñaanal ñu ci sa maam sëñ Fallu buñ fi jógee xéewal yi dal di ubbiku te bañ a tëjati nag yaatu lool ban mañ cee liggéeyal sëñ Tuubaa ni ko bëggee kon nag dañuy jox sëriñ Modou rek bu ko defee mu dal di ñaan kenn ku nekk aajo ju la jaaxal rek fas ko ci biir ñaan gi ñuy wax ne daayira bi di ñëw soxna Issa Seck moo ko aaye mbusoobe bu dellusee sëriñ Saaliw Kan rakki Abdou Kan moo ko aaye daayira bi di ñëw soxna Issa Seck moo ko aaye bu dellusee sëriñ Saaliw Kan moo ko aaye waaye ajju moom sooy bu dellusee lay doon kon na ñëpp tàllal loxo yi ñu dal di dagaan liñ bëgg ci ñaan gi rek sëriñ Modou dal di ñuy dagaanal ci maamam sëriñ Fallu allahumma amin